asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki Sénégal mbokki internet ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziara di leen dalal jàmm seen YouTube Universel Vision te ñu ñëwaat yéen seen émission bi ñu woowee ëttu daara yi ak li mu làmboo ñu ñëw fii si Kër Ndiaye Lo ci quartier bi ñuy wax Cité Dabakh seet si benn daara ji ñu tuddee daara Serigne Babacar Sy njiitul directeur bi di Oustaz Malick Mbaye Bollé ñu xam ko bu baax di jàmbaar di ko bëgg dina lool waaye mën a jàngale lool sawaloo itam si jàngale te ñu seet si ko fii ci daara ji war a waxtaanee ak daara ji xool xale yi jafe-jafe daara yi waaye dëgg-dëgg jàngale alxuraan li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon itam ñu waxtaanee ko fi mu ci toll fii si Kër Ndiaye Lo Universel Vision seen YouTube bi leen di wan li ngeen soxla ak li ngeen bëgg moo ñëwaat ak yéen seen émission bi ñu dippee ëttu daara yi ak li mu làmboo. kon tubaarkàlla bu ko defee ñu dugg ci biir xool oustaz xool daara ji xool xale yi ñu waxtaan ak ñoom topp leen ma ak sama réalisateur. waaw kay jërëjëf mbokk yi internet yi ñu leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ni ñu ko waxee léegi ñu ngi fii ci Kër Ndiaye Lo gox bi ñu wax Cité Dabakh ci daara yi Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ñu fekk ci oustaz Malick Mbaye Bollé mi njiitul daara ji gis ngeen bi ñu dugg ci daara ji bunt bi macha allah bi ñu duggee ñu ngi fekk xale yi ci jàng ju am solo yaakaar naa image yi gis ngeen ko. ñu dugg ci waxtaan bi toog ak oustaz Malick Mbaye mi nga xam ne mooy directeur général bi ñu nuyu ko ziare ko bu baax waaye bàyyi ko mu nuyoo mbokki internet yi mbokki Universel Vision oustaz ñu ngi lay wax salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waa Universel Vision ñoo ngi leen di nuyu di jaar ci yéen di nuyu seeni téléspectateur yëpp. ak fu ñu mën a nekk ci biir réew meeg biti réew di leen nuyu Serigne Mouhamadul Moustapha jiite di nuyu seen directeur Alxaaji Xaasim Diop di nuyu tabaarakallahu waa daara ji ngeen agsi tey di daara Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu di leen dalal itam Serigne Moustapha. jërëjëf oustaz macha allah ñu ngi fii si daara ji oustaz ñu bëggoon xam cosaanu daara ji ak daara ji boo ñu ko bëggoon présenté naka nga ñuy wax. daara jii day cosaanam moo ñu sax mag daara ji ne ci sunuy loxo tey ñun fi lañ dalee jàng sunu wayjur wu góor bàyyi alxaaji Moussa Mbay ca Caaroy moo ko sosoon ngir di jàngal ay doomam ndax dafa tuxu si di gan xool environnement ba gusu fa daara te bëggul ay doomam bañ a jàngi daara te jënd na kër ga ba pare tuxu si ne ba pare mu mujj arrêté liggéeyam bu xëyee lal deram woo ay doomam ñu wër ko mu leen di jàngal dëkk ba di màgg ku xëy gis ni góor gële daa mel ne day jàngale nga wax say doom dem leen ngeen jàngi noonu la tàmbalee di màgg ba ñun bi ñu juddoo ñu fekk daara ji ci ëtt bi suñ dal jàng jotee ñu dal jàng ci daara ji fi lañ nekk ba wàcc alxuraan bi ñu waree dal téere xam-xam yi ñu boole ñoo geneen góor gu ñuy wax Baye Kabbu Gay fii may waxee ak yow mooy imaamu jumaay route de Boune yàlla mi dogal ci moom la ñu nekk téere yi xam-xam yu ci bari ci moom lañ ko jànge gannaaw gi ñu intiqaalee ci moom delluwaat ci sunu mag ju ñuy wax Serigne Ousmane Niang moo ñu mottalil lu bari ci sunu wàllu aliwo jubbantil ñu sunu làmmiñ ci langue arab boobaak léegi nag ñi ngi ci loxoom ci wàllu jël bind ci yooyu jamono daara ji di màgg góor gi ay atam di yokku ay sarzam di yokku ndax mooy imaamu raati bu dëkk ba mu mujj ñu ñaan rek nañ ko téyel daara ji bi mu ko njëkkee sàkku dañ ko sax gàntu ni ko daara ji mënuñu fee toog benn
dañoo bëgg a génn jàngi. ñaareel ba mooy daara ji xale bu fi nekk weer téeméer 500 francs la lay jox daara jooju papa yow rek yaa ko mën a yor man bàyyil ma jàngi rek bu ma jàngee ba mën a yor daara wuti daara waaye daara yi weer téeméer loolu bàyyi mënuma ko toogee waaye kàddu kilifa rawatina mu soññ la ci soññaat la ci bam jaral ko di jaari feneen ngir ñooña wax ak yow ngir nga nangul ko li muy ñaan lim lay sant lim ko jaralee loolu nag mën naa ni ca yoonu génn jàngi la ñu wàññi koo ñëw téel ko daara ji waaye boobu daara ji ñu ngi ci kër gi donga yi di yokku dem ba xajatuñ fa yàgg nañ koo xam waaye biñ demee ba gëm ni ay la yéwén xajatuñ fi nag mooy bi benn ci ndongo yi këppee reer ba ma ni nag génn wuti fuñ xaj jot na ndax xale bi bu dee weer téeméer lay fay këpp fi reer xale bi bu fi defoon juróomi weer jëndul ab reer weer wi bu ci këppee ay reer léegi daara ji di lor ñu waxtaan ak magi penc ma ñu àll ñu bayaalu jumaa ja ñu mbaar fa nekk fa ak daara ji waaye boobu ci daara ji am ci ñoñ ku leen taxawu at yu néew daañu am cër ci alxuraan te taxawu ko da ciy bokk féetewoo xale bi te mbaar ca jumaa ja rek mënoo faa féete ñu mujj am rek xalaatu wut bërëb boo xam ni fu ay donga mën a féete lay doon mën fa fanaan mën fay lekkee naanee sangoo fajoo jàngee ñu mujj wut loolu ci suñuy propre engagement yi bopp waaye du sax lu daara ji àttan ci yooyu jamono bi ñuy tàmbale kër gi njëkk a jël ñi ngi ci waroon a fay weer 200 000 te bi ñuy tàmbale amuñu juróomi xale yu engagé wu pour féete fa waaye ñu dénk ko yàlla rek yàlla ngi cay def sutura ba fii ngeen ñëw tey ci kër yooyu la bokk fu ñu jël ak suñuy engagement luy ruuse ci daara ji ñu di ci fay location ñii fi nekk tey rawatina ñii nga fi fekk ñëpp ci daara ji lañ féete mooy seen fanaanukaay mooy seen tëddukaay mooy seen jàngukaay seen lépp fii la nekk loolu daal ci tënk waa Universel Vision mooy cosaanu ak présentation daara ji. jërëjëf oustaz xam naa ni ñàkkul ni mbóobee ni su ma jóg ñooy kalu mbayee ni waaw bu ñu déggee këpp reer bi moom daañu la santi aw xeer daañu ñu tooñ waaye su ma déggee dafa mel ni kon daara ji nekkul daara yi xale yi njëriñ jàng wàcc ñibbi. déedéet daara ji ñii nga fi fekk ñëpp wàcc tëdd kay fi am waaye wàcc ñibbi bari wuñ fi. kon mën nañu wax si mujj surtout wàllu internat. daara internat la xale yi fi la ñu féete seen lépp fi la nekk. waaw oustaz ndax loolu yomb na ci ay xale yoo xamante ni bokkuñu fu ñu juddoo bokkuñu yar ñoom ñëpp si li mu xale nga daje ci benn bërëb jàngal dundal dégg naa leen nga ne bu ñu feebaree mën a faju yooyu yëpp da nga koy boole yow directeur bi di ko yor xale yi. ah kay yombul nit attanu ko sutura si yàlla ak barkeelu daara rek moo la ciy dimbali waaye nit attanu ko bu dee limu xale yi ak seen comportement nit attanul kenn ko ci nekk nga jubbanti ko ba mel ni nga bëgg lu diis la seen njàng lépp aw yoon ak seen lim lu diis la seen paju seen wàllu wér gi yaram lu diis la te daara ji ni mu bindoo xale bu fi yëg yaram wu tàng say waajur ñoo koy mujjee yëg bu dee dañ ko yëg daara jee jël ay pexeem boole laak docteur mu consulter la bindal lay ordonnance daara ji jënd nga ne ci daara ji di faju ba yàlla def sutura léeg-léeg nit dina fi tëdd ba yàlla defal ko aafiya te ay waajuram yëguñu ko loolu ñu ngi nii di ma dégg noonu la daara ji di doxee bu dee wàllu
dund bi moom ndeem ñi dul daara sax ñoo yëg ak diisam amaana lu ñuy xëy di yóbbu ca waañ wa 5000 francs 10 000 francs gën ngaa bare rawatina daara ju toll nii nga xam ni bis bi li ngay jàpp mooy lum gàtt-gàtt moom boo amoon ceeb am diwliñ am suukar bis bi moom di nga yóbbu ca marché ba 35000 gën ngaa néew yoo xam ni ceeb bokku ci ndawal bokku ci diwliñ bokku ci suukar bokku ci. loolu weer wi la wala bis bi. bis bu ne jant bu ne diggante ndékkeem moom xale bi ak añam ak reeram boo leen boolee ñoom ñëpp 35000 yi juróom-ñaari junni yi moom da nga koy romb. mburu mi rek pour nga tënk ko li ñuy xëy di ci ponse mburu mi rek bis bu ne daañ ci def lu jege 2 junni ci mburu mi rek. añ ñëwagul moo koy romb reer ñëwagul moo koy romb 35000 yi da nga koy sax romb. kon daara internat kon lu diis la si financement. lu yàlla yi taawu la rek ak barkeb daara waaye ña fa féete rawatina ña engagé wu ngir bu weer jotee ñu am luñ tàbbal yooyu bu yëpp ñëwee attanul sarsi daara ji. maanaam ndongo lu si nekk li muy fay par weer moom mooy dundal daara ji si la ñu dundal ñoom ñëpp. loolu laa la ni bu yëpp ñëwee attanul li daara ji di dunde. waa léegi yow kon foo jëlee li daara ji di dunde motale xale yëpp seen dund. loolu mooy suturu si yàlla ak barkeelub daara. wala xale dañuy gën di yenn waali ji comme yeneen daara yi ni ñuy def wala. daara ji waxuma la génn di yalwaani waaye yow boo bëggoon a saraxe ñëw ci buntu daara ji ni da ngay saraxe am na nu sarax bay mel dañ na laan ñun duñ jël sarax kon génn ñu yalwaani xam nga waaw am na looy defar indi ni da ngay saraxe buñ xoolee sarax bi dañ na laan ñun duñ jël sarax sutura si yàlla rek la nuy suturloo waaye du génn di yalwaani du itam li xale yi di barkeeloo. jërëjëf oustaz waaye li nga wax lim ci limu xale yi ak li nga wax ci wàllu organisation ak jeune bi li yëpp xanaa loolu du benn oustaz Malick Mbaye boole rek mooy zéro wala du zéro xale am nga équipe bu la jàppale ci wàllu boobu. aha kay am njàngale benn nit mënu ko rawatina lim bu toll ne bii ngeen fi fekk lu mat ñeenti ci ay jàngalekat ñi ngi fi. boo ma ci génnee Oustaz Cheikhou Sey mi ngi fi mokkal alquran ñëw fii ci daara ji di jàpp ci njàngale mi Oustaz Moustapha Mbay mi ngi fi Oustaz Baye Jaara mi ngi fi moom ci daara ji la nekk ba mokkalee fi am nañ fi Seyda bu ñuy wax Maam Jaara ma nga bokk ca Maam Jaara yee mokkalee alxuraan ca Poroxaan mi ngi fi te ñi ngi soxlawaat yeneeni jàngalekat ñeenti ñooñu ak man ñuy juróom attanuñu sax li fi nekk duñu toog ñaari weer wala ñett yuñ soxlawul ab jàngalekat bu ñëw ngir teg loxoom ci programme bi loolu mooy njàngale mi bu dee liggéey beeg organisation bi ñi taxaw xale yi ñi sang xale yi ñi seetal daara ji ñi toggal daara ji ñooñu itam ab lim lañ démb rek am na ku ma laaj ni ma oustaz ñaata employé la daara ji am ma ni ko mat nañu juróom-ñetti employé ñi ngi fi ñoo xam ne ci daara ji la ñuy yëngatoo daara jee yor seen salaire mën naa ni ñoom ñu dañu am salaire wit yëpp waaw dañu am salaire moom déet oustaz yow nee nga léegi li ndongo yi di dunde bu ñu dajalee ñoom la ñuy joxe par weer matee su ko nga bool si waat salaire ña leen yor ñoom ñëpp ba oustaz yow léegi fan ngay jëlee financement wu financé xale yooyu yëpp wala di jàpp ci dund ak nekkinu xale yi ba mu jag sutura si yàlla ak barkeelub daara mooy taawu daara rek waaye
du lay ruus di bàyyi ko ci dongo daara yi li fi nekk ci ay employé boo xoolee ñoom ñëpp seen salaire téeméeri junni yi tuute ci manqué say facture ndox ak courant bi daanaka dugalee ñaari junni balaa fukki fan nga gis lampe bu xonk bi tàmbalee tàkk. mais daara ji moom xanaa yaa ko moom daara ji moom daaray Oustaz moo ko moom moo tax amul problème mu jafe-jafe ku fay weer. daara ji fii nga ñu fekk tembe borom kër gi may nañu deleb ñeenti weer yoo xam ni weer a ci des te weer wu dee lum gàtt balaa la 10 lañ ko jox juróom benn fukki junni sutura si yàlla rek la daara yi dunde say ndox facture bi ñu fi mujjee fay naa ñaar fukki junni yi weccet mu ma paase lañ ma ci delloo loolu dangay xam ni sutura si yàlla la rek waaye taalibe attanu ko ok léegi nii saatu yi diisee yan mbégte wala yan dund gu neex moo la si war a mën a bàyyi ngeen nekk ci parce que koo xam ne saatu bi nu mu diisee mais teew ngeen opté wu jël jàngale mu nekk seen métier yan mbégte nga ciy dund nga xamante ne saa yoo xëyee daf la gën a jox courage gën laa encouragé si nga nekk ci daara ji gën a encadré xale yi ngir def si ñoom xam-xam. mbégte yi bare na lool yi la ciy bàyyi waaye di la ci xiirtal léeg-léeg nga yëg ci coono yi lool di nga dajeeg benn ci mbégte yi rek fàtte coono yi bu benn xale ñëwee taxaw ci sa kanam tari amayata ba naasi ci benn jotaay mbégte moomu nga yëg ci sa xol dootoo yëg coono daara ji beneen xale ñëw tàmbalee yaasin muy 1/4 kaamil bi tari ko ci benn jotaay mbégte moomu nga yëg da lay fàtteloo coono yi boo dundee ba am benn xale boo xam ne da nga naan xale bii moom ci daara ji ak coono yii fi la nekk di dund coono yi bu mokkal kaamil bi mbégte moomu dina la àgg foofu coono yi ñëwatee rek da nga naan bu ma amee ko mokkal rek fàtte coono yi mbégte moomu plaisir boobu moo bàyyi ci daara ñi des ci daara ñëpp waaye du leneen waaye xale bi nga xam ne bi muy ñëw ci sa loxo alifun gi nga koy njëkk a bindal yaa ko wax ni ko lii alifun la tudd mu door koo xam masque ba nga cay teg yaa ko wax masque bii nu mu tudd mu door koo xam kon bi muy ñëw daray alxuraan newul ci dënnam yàgg xale boobu ba mën a taxaw ci benn jotaay tari téeréb yàlla bi loolu nit mënu koo fay coono yooyu li muy diis mbégteem kii ci sama loxol la nekk ba mokkal alxuraan moo lay fàtteloo coono yi Serigne Moussa Ba. jërëjëf Oustaz xam naa après day ñëw si daara ji ñan ñoo si jàpp wala Oustaz ñan lay liggéeyal si côté daara ji nga xamante ne daañu ko jàppale si wàllu taxawal financement yëpp waaye Oustaz bu doon jël tey ab ndongo yan critère lay jël xale bi ñaata at lay am pour mën a ñëw daara ji lan lay aajowoo yëpp pour mën a jël benn xale ba xamante ni su ma bëggoon te sama doom ñëw jàng si daara ji ban at lay ñëw ak naka laa koy waajalee pour indi ko si daara ji. daara ji nii muy doxee boo fi bëggoon a indi sa njaboot boo laajee condition yi dañ la naan xale bi bu dee góor la bu dee jigéen na am juróomi at lu mu gàtt-gàtt na matal 5 ans waaye bu mu romb 15 ans bu mu romb fukki at ak juróom nga ni ak lan ñu ne la buy ñëw na indaale fu mu def ay yéreem yu yam rek ak lan ñu ne la ak 60 000 francs 60 000 francs boobu ci la ñuy utal xale bi matlaam ci lañ koy utal sarbet saabu njàmpe pat boros ak diw loolu bu xale bi doog a ñëw daara jee ko ko ameel bu jeexee nag ñu ni way juróom jeexal na ko boo koy seet si nga indaaleel ko
bu weer wi deewee ñu sas la 30 000 francs waaye lim bii fi nekk ñu ngi nii di ma dégg seeni way jurit daañ ma dégg boo fi wàññee fukk juróom ñi ñooy def lii nga wax maanaam boo xoolee daara ji lim bi mu toll ñaari xaaj yi lii nga wax defuñu ko sa participation la wala boo xaajee daara ji ñetti xaaj buñ doon 90 60 yi lii nga leen gàlloon ñu ni la waaw defuñu ko 30 yi ñoo koy jéem nga mottalee sutura si yàlla noonu la di xoy oustaz nga ni lu néew si ñi nga wax la ñu ne la waaw ñoo ko ci respecté te saa daara ji dis na lool te jox nañ la délai nga ne weer moo si des léegi ndax da ngaa am beneen foo dem wala yaa ngi wut beneen foo dem ak naka ngay waajalee sa bopp ndax bu fekkee ni li nga war a xaar ci parents yi mu ñëw matawu ko te délai bi ñu la jox jot na yan pexe nga fas yéene lal wala naka nga waajalee bala délai gi di jot. waaj gi de mooy ni yàlla délai bi weere ci des yàlla képp lañ koy wax ni ko nag la ko yonent waxoon bañ ne suba la xare Badar ni ko yàlla daal ñaan gi mën naa koo tënk rek ci ni la ñii nga fi am boo ñu seetaanee suba ñu làpp ñu bañ nooy maasale ñu li nga fi amoon lépp nga ñàkk ko boo ñu gungee seen ndimbal nag ñu jël nga jël loolu itam daanaka duñ ko weesu ndax mënoo ci beneen pexe bu ëpp boobu waaw di nga jóg nag ndeem borom kër gee soxla këram di nga wuti feneen foo dugg yàgg dongo yi moo xam fooy moom lay doon moo xam fooy abbu lay doon moo xam fooy luye comme ni nga luye woon fii lay doon di nga jóg waaye jóg gi jóg sabab lu lay doon rek waaye la koy mottali dëgg moom yaakaaroo ko ci lii ruuse ci daara ji waaw yaakaaroo ko ci lii ruuse ci daara ji ñaareel ba mooy nit ñi ñu bare ci ñoom même bu ñuy luye kër sax boo leen tuddee ni leen daara laa fii def ñu ni la ñun luyewuñ te amaana dañuy luye waaye dañ la ko dul luye nga fay def daara moo tax lii tane ci daara mooy rek mu amal boppam foo xam ni buy tabax dana xam ni man téeméeri xale laa war a dëkkal laa war a tabaxal seen tëddukaay yi dina xam nu mu war a toll seeni toilette dana xam nu mu war a toll seeni espace vert yi ñuy war a yëngatoo danañ xam nu muy toll mais ku tabaxal 10 personnes rek nga ñëw mu luyee la ko boo ko rombee rek yàqu-yàqu mën naa judd noonu la toll barakallah oustaz mais ñàkkul ni oustaz daara ji am na partenariat wala état di ci dugal loxoom. partenariat de bu dee mooy koo xam ni loxoom day agsi ci daara ji xanaa mooy ñu mel ne waa Universel Vision léeg-léeg nga woo directeur bi Xaasim Diop ni ko saako ceeb bi jeex na te njëgam newu fi mu yénnee la lu ko jënd mbaa nga woo Moustapha jiite ni ko coupé nañu courant bi mu dugal loxoom ci nga fay facture ba mbaa léeg-léeg ci ñi ngi ko séqal nga leen de location bi daa jot te lu ko fay néew fi mu dugal ci loxoom ak ñi nga xam ne léeg-léeg daañu la gis xam ne ci daara ngay yëngu ñu bëgg a dugal seen alal ci daara léeg-léeg rek ñu ni la defal ma lii ci daara ji léeg-léeg rek ñu ni la defal ma lii ci daara ji loola dana di am barakallah xam naa si kanam tuuti dañuy wool benn ndongo
mu jànga ñu leen ci alquran karim ñu teelu ko waaye laatee loolu rek ñuy yëgal mbokk yi ñu ngi si seen YouTube Universel Vision ñu ngi fii si kër Ndiaye Lo ci daara Serigne Babacar Sy ci njiitul directeur bi Oustaz Malick Mbaye Bolle nekk fii si cité Dabakh daara ji nag ñu xam ko bu baax mu nekk daara internat di internat xale di leen jàngal waaye itam jamono ji mu soxla daluwaay bu yaatu boo xamante ne daana mën a dalal daara ji ndax fii mu nekk dañu koy jox délai fii ak weer moo ci des mu ittewoo itam am fu mu nekk fu bees foo xamante ni dana fa gën a sentir waaye dana gën a nekk ak xale yi bu ko defee Oustaz Malick ñi ngi ñàkkul am benn woote bay war a def wala ñoo war a waxal wala message ba war a mën a joxe ngir daara ji. waaw moom day woote daara jaa ngi noonu situation yaa ngi noonu daara nag tàmbalee ko ca xaaru xiraa tàmbalee ko ca daarul arxam fee yonent bi lañ jox ndigal ni ko sampal daara xaaru xiraa daarul arxam la njëkk a samp ñu njëkk ci lislaam foofu la leen doon jàngale foofu ba fii nag daara du ñàkk moos ñu koy teg loxo daara yépp nag daara joo fi xam rek du daara jaay demeek ay moyen ni boppam amu ko du ñàkk moos ñu yàlla xiirtal ci ñuy teg seen loxo daara di soox ak loola ba àgg fu mu mën a àgg Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu xam nga li alalam jariñ lislaam alalu kenn jariñul lislaam lu tol noonu te boobu yonent bi ko gën fuuf waaye comme moo yor daara te daara moom doxewul sa moyen ni bopp yàlla tàggatal ko ku mel ne Abubakarin Siddiq waaw Abubakarin Siddiq bi lislaam di door a samp daara Aboubacar mën naa ne ci milliardaires yi la bokkoon ci ñi ëppoon alal waaye bi lislaam di taxaw ñëw ba installé wu Medina Aboubacar ci fuqaraa yi la bokk ci ñi sañ a lekk azaka la bokk maanaam tey boo ko bëggoon a melal mën ngaa tudd ku mel ne Karim Wade mbaa nga tudd ku mel ne Marème Faye Sall mbaa nga tudd ku mel ne Ablaye Wade Baye Dia ci bari le yal na yàlla yokkal leen ko kooku moo dem ba léppam mu financé ko ci daara mujj gi bu ñuy séddaleeti azaka wala ñuy génnee muurum koor moom bokk na ci ñi ko sañ a laaj sañ koo lekk ndax léegi ci faqiir yi la bokk ci miskin yi la bokk Aboubacar noonu la meloon début l'islam ba fin wu l'islam ndem nag foofu la daara jógee néew dooleem waaye musul ñàkk ñu koy teg loxo foofu itam la daara ji toll wax naa la fi mu jóge ba fii mu agsi duy moyeenu daara ji waaye ñu koy teg loxo rek la ñooña nag la ñuy ñaan yàlla mu yokk leen ñoom sutura yokk leen teraanga waaye yokk leen a xiirtal ci ñuy teg seen loxo ci daara ku ko yàlla man loo moo xam daara ji la moo xam jeneen la léeg-léeg dee fa dugal sa wërsëg te bul ko xeeb ndax denc la boo xam ni bis boo koy gis dina fekk nga soxla ko lool waaye itam di nga xeeb sax li nga defoon waaw di nga xeeb sax li nga defoon ay tuut tànk yu sukk ngir mokkal téereb yàlla bi ba fexe ba wutal leen fiñ koy defee loolu ku ko yàlla man loo ba nga def ko lebal nga yàlla lu rëy waaye moo la dàq fay ku yàlla man loo léeg-léeg nga yóbbu fa kilo ceeb kilo suukar lebal nga yàlla lu rëy waaw te jëf lay doon joo xam ni bi nga ko tàmbalee bàyyi woo rek mu arrêté waaye daa mel ne looy def bis bu ne la xam nga ku jëndub teen may ko daara doo yam ak ku tànq patub ndox rek may benn xale ndongo mu naan kee xëy na lim def tuutiwul
waaye ki jëndub teen moom lim def fekk teen baa nga fa fekk ñi ngi ciy naan moom jëfam jaa ngi continuer ki tabax kër noonu ki jëmbat garab noonu ki bay ay tool noonu li fekk li nga def ñi ngi koy jariñoo rek loolu même bu la fekkatul ci kaw suuf ngay jot yow aw yiw wuy dolliku di bees saa su ne tax ñi ko yàlla man loo maa ngi leen koy fàttali maa ngi leen ci invité waaw loolu daal mooy invitation bi ci képp ku yàlla man loo nga mën a teg sa loxo daara loolu def ko boo ko mënaatee ne lii man defoon naa bii maa ci wuutu sama waajur wu góor defal ko boo ko mënaatee nga ni lii maa ci wuutu sama waajur wu jigéen defal ko ñooñu nga xam ni tey amaana jiitu dinañ amaana lu ne yéene wël nga leen ko ci teraangay àddina tey bàyyi nañ fi àddina ak teraangay àddina waaye fañ nekk am na luñ soxla loo xam ne moo leen gënal àddina te mënal nga leen ko yow lu mel noonu léeg-léeg dee ko def rek ni yàlla bii maa ci wuutu sama ñooña jiitu ji loolu jëf la ju rëy joo xam ni bari na ñum yomb lool waaye ñu di ko romb bari na ñum yomb lool waaye ñu di ko romb yooyu nag yu mat a di xamal nit ñi la waaye di leen ci invité itam doo placé wu ngir wax ko waaye di nga yéene nit ñi yiw woo xam ni buñ ko manee ni leen fii bërëbu yiw la defukaayu yiw la nga wax leen ko itam doo ci am benn zen doo ci am benn kersa ndax ñoom ngay dimbali waaye du ñoom ñoo lay dimbali te noonu la demee barakallahu jërëjëf oustaz kon bu ko defee dañuy woo benn xale rek mu jàngañu leen ci alquranu karim a'udhu billahi minash shaytanir rajim ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwatis shaytan ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم صدق الله العظيم barakallahu jërëjëf ndongo la ci tari bu am solo boobu oustaz xale yi ci daara ji la ñuy jàngee wax nga ko léegi ndax daara ji am na ay xale yoo xam ne fi la ñu dalee dem ba jeexal ba wàccee. kay ñooñu ñoo fi ëpp sax xam nga internat rawatina âge bi ñi ci ëpp buñ daleewul fii itam buñ ñëwee da nga leen di dalal programme bi ngay am faw da nga koy tàmbaleek moom à 0 ngeen di yéeg nag jëm ci terminus ba am na ñu jóge ci yeneeni daara ñëw léeg-léeg bu xale bi ñëwee te jóge ci yeneeni daara nga testé ko amaana nga gis ni kii yu bare yoo waroon a tàmbaleek moom jot na koo am day xool fi mu toll rek nga continuer ak moom foofu léeg-léeg itam sax xale def ci daara at yu bare waaye bu ñëwee nga xool ko da lay wóor ni kii moom da ngay tàmbalewaat ak moom 0 ndax da lay wóor ni yi mu war a xam ngeen mën a ànd démarrer xamu ko ci dara donte jaar na ci yeneeni bërëb loolu day am da ciy amit ñooñ wax dëgg xëy na dañuy ñëw ngir jàng si xam-xam waaye ci alxuraan moom la ci seen wërsëg jël nañ ko ba noppi
am ci ñoñit wax dëgg comme ni ma ko waxee yaa njëkk teg seen lupp aliwo yaa leen njëkk ni alifun yaa leen njëkk ni basin mimara noonu la daara ji bindoo. jërëjëf oustaz waa xale yi di doy nii ak xale fu mu nekkoon dañuy fo xale léeg-léeg nga ñëw xale yi xeex nañu xale yi joxe yooyu moom baa mu amee jafe-jafe wala naka nga dund ak xale yooyu noonu. waaw cëfër-cëfëri xale de wolof mooy wax ni kuy bañ tojali xale doo am koo yónni xale munta ñàkk yooyu waaye ni nga ci dundee ak ñoom rek mooy ku ci def lool du lu defu nga woo ko ni ko lii du lu defu moytu ko bàyyi ko bu ko defati léeg-léeg muy koo xam ne xamu ko woon yoon wu njëkk wi la ko xam amaana dootu ci jaar léeg-léeg itam xamoon na ko waaye yi fi xale moo ko ci yóbbu rek mu def ko donte yëg na ni lii lu ñuy aaya la mu tàbbi ci boo ko xamee ci xale bi da nga ko naan ah yow de lii neewoon nañ la baaxul neewoon nañ la dañ koy aay bu ko defati nga defaat ko tey ba nga defaat ko muy ñaari yoon xale yi ko ci dékk micro bi léegi laaj la ku ñu wax ñaari yoon bu ñetteel bi li ci topp ah wax leen ba kuñ fi wax baat mbir benn yoon waxaat la baat bi waxaat la mbir mi ñaari yoon bu ñetteel bi yow ci sa bopp xamal nga lan moo ci topp loolu la jàngkat yi ni wal lawmu lu ci topp lil xurri muqiimun raadiun wal abdu laa yardauhu illa lansa téere ba mooy wax ni nit ñi ni ñu mel daa mel ni gàncax yi mel am na ci yooyu boo jubbantee rek fi nga ko jubale rek lay jëm waaye am na ci yooyu moom ñoo bindoo ak ndëng rek ñoo bindoo ak ndëng rek ñooña nag ngay wax ak ñoom rek di yedd léeg-léeg nga kaata léeg-léeg nga caw dana mës a xam ni ah lii ndekete ndem jar nay caw daa mel ne baaxul dana ko wàññi mbaa boog dana ko bàyyi mbaa boog bu koy defati da koy nëbb te ndem mi ngi koy def di ko nëbb rek xamal na boppam xaat ni lii du lu defu loolu ci ngay dund ak ñoom di leen ci tàggat ndànk-ndànk ba bañ koy weesu noonu la toll. oustaz am nga famille fi mu toll nii wala xale yi vie famille ndax bu dee internat la yaa xale yi yéenay yendu yéenay fanaan yéenay nekk chaque jour. ah kay xale yi ñooy say mbokk ñooy say famille ñooy say wéttal léeg-léeg sax ñoom ci seen bopp daara jee leen di gënal mbokk yéen jóge loolu am na ba tàyyi xam nga xale barayaana fu mu bëgg a nekk rek dafa gis jàmmam te ñii ngeen fi fekk barayaana bëgg nañ fee nekk waaw feet gi ñuy am comme tabaski ñu war a feetu weer daanaka ñoom ñi ci ëpp dañuy sax tumuranke ndax biñ teqali kook ñiñ dundaloon fukki weer yi ak benn dañuy yàkkamti feet gi jeex bañ dellusiwaat ci seen famille dégg nga ko da ciy am ñoñ jóge nañ feneen ñëw fii waaye bu leen seen mbokk laajee sax foofu ak fii dañuy dalal seen xeli mbokk ci fii moom dañ leen fi bàyyeendi waaw ñu mel noonu ci yow nag yow it noonu doo ngay mën a mel ci ñoom ñooy say wéttal ñoom ngay njaboote ñoom ngay wéttalikoo ci waxtaan ci njaboote rek waaw waaw li waajur di yëg comme bànneex ci doomam mën naa ni wu ko ëpp ngay yëg ci ñii waaw doo leen xàmmee ak ñi nga sukk jur doo leen xàmmee ak ñiñ la jural jox la ñoom ñëpp
ñooy yem ci yow ci fi ñu toll ci sa xol ñooy yem ci yow ci ngay jëflante ak ñoom ak kenn ku ci nekk fi nga bëgg ñu aw fa ñëpp nga ci boole yamale boo amoon looy séddale ñoom ñëpp nga koy boole kon ñooy say famille ndax ñoom nga njaboote noonu la toll. barakallah Universel Vision mi ngi nii seen émission ëttu daara yi ak li mu làmboo yëpp xam ngeen ni émission bi macha allah gis nañu daara ji gis nañu ndongo yi bi ngeen xoolee seen uniforme yu jekki ñu sol ànd ko maase ko nduga ko ñoom ñëpp waaye bu ñu jàngee alxuraan itam nga yëg ni dëgg-dëgg li ñu tax a jóg ñi ngi ca ña nga ca waaye boo xoolee itam daara ji ni mu moderne ni mu jekkee macha allah sax ka dina dal lool ci indi fi sa njaboot ngir mu nekk fi dégg nga ko léegi daanaka xale yi ñooy njabootam ñooy fameem ndax ñoom lay nekkal ñoom lay yendool même vacances xale yi duñu bëgg sax yàgg fa ñu jëm ndax yàkkamti waa dellu si daara ji oustaz dañu lay bàyyi da nga lancé benn message bi nga xamante ni bu dee daara ji am na terrain boo xam ne moo ko moomul boppam te bëgg koo tabax wala tabax na ko itam nga lancé ko wala itam délai bi ñu la jox weer te nga bëgg faneen foo jëm nga lancé message bi nga xamante ni ngir ñàkkul am ñu lay dégg mën cee def seen participation wala mën a taxaw daara ji ba mu am bërëb boo xamante ni dana fa nekk ni jamono ji. waaw waa Universel Vision daara ji fi mu ne nii bërëb bu moom 300 mètres carrés la ci am te fam ne amaana ku fa amoon bërëb it poulailler sax mënu faa ne ndax ndox newu fa courant newu fa aw yoon wu jub itam amu fa du fu neex a dem foofu daara ji amoon na ko lu mat ñeent wala ñetti at ci ginnaaw moo tax demagu fa waaye boobaak léegi daara ji ak nii mu toll bërëb bu toll noonu sax daara ji xaju fa fii nga ñu fekk nii tembe tembe R+1 la mën naa ni tabaski daaw xale yi julli jee bay ñëwaat ci moment yooyu rek xam ne ñu bare ci la ñuy jógewaat ci daara ñëw ci daara ji ñu bare ci la ñuy adhéré wu ci yooyee jamono la ñu arrêté woon inscription yi ni li fi nekk ci nombre ak li fi espace bu ñu arrêté wul rek léegi mu xatee ñu mujj ko arrêté booba léeg-léeg rek am ku arrêté njàngam mbaa programme bi mu fi amoon jeex bu quitté rek ñu xool ci ñi rangoon pour di xaar place ñu woo ci kenn rek nga jël place booba ba fii may waxe ak yow xam naa ñoo xam ni bu ma leen ni woon place am na ñu xëy ñëw kon 300 mètres yee boo ko liggéeyoon itam xajoo fa di daara ji yittewoo dëgg nii ngeen fekk ñu ci muy bërëb bu yaatu boo xam ni di daara ji bëgg lépp dana fa mën a nekk te dootul randu xam nga yëmbal lañ randoo dem jaxaay kër Masaar ñëw Tëngéej kër Njaayloo Cité Dabaax ndax amoo foo ne foo moom foo nekk at borom ni la yët ma ko duma koo soxla nga randu jiwaat loolu du avantage su daara ji du itam programme bu baax ndax penc moo sampe bañ bëgg la faa xam rek nga randu demaat feneen war a tàmbaliwaat à zéro ca penc mooma loolu day xaw a metti daara ji bëgg fu yaatu foo xam ni lu mu gàtt-gàtt fu ñuy jàngee xaj na fa waaye jàkka ju ñuy jaamoo yàlla dana fa xaj ci même bërëb bi waaye boulangerie boo xam ni li daara ji jëfandikoo ci mburu fii lañ koy lakke dana fa xaj waaye espace boo xam ni xale yi buñ bëggee sport duñ génn dana fa xaj waaye centre boo xam ni bu xale yi jàngee ba mokkal alxuraan bëgg a ubbiku ci wàllu àddina dañ ko fa mën a defe yii di jàngale métier yii di jàngale xam-xam yi nga xam ni moom ngay am ba noppi door a jëflante ak lu bare bare ci àddina bi yooyu projet la daara ji am fii tembe démb àll laa yendu la ma doon wëri mooy
hectare boo xam ni lii ma fi wax lépp dana fa xaj ñu waxtaan ak seeni boroom daara ji jënd ko dem fa toog fa xaar fa yàlla ak barkeb daara ba yii ñu am comme ay mébét ak i naal yëpp ñu mën ko faa def goo xam ni doo ko fi def tey di programme déwén nga randu waaye fooy toog la te daara yu mag yi nga fiy dégg yëpp noonu la ñu def ba samp fa ñu sampe waaye ci location ci 3 salon xaw ma 300 mbur salon moom daara mënu cee liggéey li mu bëgg liggéey dëgg-dëgg te daara ji ay naalam ak li mu mën a liggéey ak yaakaar yi fi nit ñi am naa yaakaar ni bu ñu amee bërëb bu ñu ko mën a defee daañ ko gën a man bërëb boobu nag la daara ji amagul bërëb boobu nag la daara ji soxla tembe Serigne Moustapha mooy espace bu toll ak hectare boo xam ne daara dina ca xaj dana am espace de loisir maanaam ci wàllu sport yi ci aajowoo ci wàllu gone dina fa mën a am dina am centre de formation bu xale jàngee ba jeexal mën fa tàggat si wàllu métier ndax boo génnee ci wàllu jàng xam-xam am métier tamit daf ci xaw a baax loolu la oustaz wax ni daara dina ko itteewoo mu am bërëb boo xam ne wàllu jaamu yàlla muy jàq dana ca xaj képp ku ko am baa gis ku gis fu mu am noo mën a defee collaborer ba jokkoo ak oustaz dana ca baax lool léegi nag ngir jokkoo ak oustaz fan lay jaar am na ay numéro téléphone wala email wala fan la oustaz nit ñi mën a jaar pour mën a jokkoo ak oustaz Malick Mbaye Bollé. waaw Malick Mbaye Bollé de benn buumu jokkoo kaay la am mooy bu dee numéro téléphone bi 77 575 65 44. xam naa nga baamtuwaat ko waaye du ñàkk sama réalisateur Xaasim dina ko dugalaat moom daa doon fukki at ak juróom waaye comme indi ko si daara ji waaw moom rom na fukki at ak juróom mais dina ko bindaat ci suuf incha nga baamtuwaat numéro bi ñëpp mën see jot. numéro daara ji ak lu waay bëgg a xam ci information yi daara ji mooy 77 575 65 44 ku jaar ci buum googu loo bëgg a xam ci daara ji mën nga ko ci xam loo am yéene jàppee ko ci daara ji itam boo jaaree ci buum googu dañ la wax fi ngay jaar ba tàbbal sa yéene ci daara ji incha allahu taala. ok jërëjëf Hadji Malick Mbaye ñi ngi jaajëfal bu baax mbokki internet yi seen émission ëttu daara ji mi ngi nii di xëcc jëm si jeex ñu jaajëfal bu baax suñu réalisateur Moussa Xaasim Diop ak mboolem équipe Universel Vision yëpp nga xamante ni ñi ngi ànd ci wàllu liggéey bi waaye ñu bàyyi rek oustaz ba amee kàddu cant ak gërëm ci ñi mu koy jëmeel waaye mu tàggatoo itam di ko wax am nañu mbégte lool teew ci daara ji ànd koo xale ndax julli fi la ñu fekk tisbaar ñu ànd koo xale yëpp macha allah rabbi mu rafet lool jekk lool neex trop ñu bàyyi oustaz rek mu joxe kàddu yu mujj ak ñàkkul loo xam ne ci waxtaan bi bëggoon nañu ci àddu te dugguñu si mu dugg si macha allah. barakallahu Hadji Moustapha waa Universel Vision waxtaan wi tabarakallahu am na solo lool waxtaan wi seen mbaax ak seen bëgg a dugal seen loxo ci daara ji mu wala rek ngeen xëy ànd ak seeni matériel seeni caméra ak seeni technicien ñëw ngir def jotaay bu am solo bi ci daara ji ngir rek gën a génnee daara jeeg ay mébétam ak ay naalam loolu ñu jaajëfal leen ci bu baax a baax jaajëfal mboolem koo xam ne yaa ngi doon topp jotaay bi te yittewoo daara te kuy ab jullit rek yittewoo nga daara ku mbaax ñor rek yittewoo nga daara ndax li fi baax li ci yëpp waa daara ko doon jàngale waaye ñi daara yar ñoo ko fi réaliser waaye ñi safoo daara ñoo ca teg loxo ba loola réaliser wu kon jàpp nañ ni mbooleem kuy bàyyi xel jotaay bi rek ci ñooñu nga bokk ñu jaajëfal la ñaanal la yàlla aw fan ak wér yal na ko yàlla dolli ci barke daara ak li nuy wut ci daara te muy alquran ak xam-xam ak njàngalem yonent bi ak yar ñu jaajëfal leen jaajëfal mbooleem daara ji jàngalekat yeeg jigéen ñeeg donga yeeg parents yi ak commission bi nga xam ni ñoo tudd ATD muy ànd taxawu daara ji mbooleem li daara ji am ci ay mébét ak i naal ñoom ñoo ko opté wu ngir wuuti ko bu daree jaree jóg ñooy jóg dem xooli ko waxtaani ko ak seeni borom ñoom itam
yéene la ñu am rek ak seen jot xëy na waaye ci ndongo daara yi lañ bokk moo tax seen doole àggul fenn fi waaye seen taxawaay ak seen yéene rafet na ci daara ji ñu jaajëfal leen ñaanal leen ñoom itam yàlla fay leen jaajëfal waajur yi dongo yi yaakaar yi ñu am ci daara ji ba indi fi seen njaboot te mooy li leen gënal ci kaw suuf ñu dénk la ko ndax yaakaar yooyu yàlla bu ci benn tas xale yi ko fi jógee yàlla na fi jëlee njariñal xam-xam njariñal yar njariñal teggin bu ñibbee yàlla na am sutura am teraanga ju yaatoo yaatu ba kum am xaj ci ngeen bal nañu leen yàlla nañu ko yàlla boole assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf mbokk yi internet yi leen jaajëfal di leen dig daje si benn émission ak beneen jotaay seen ëttu daara yi ak li mu làmboo Universel Vision la chaîne de qualité.